salaamaaleykum gars yi bëggee naa leen ziar leen joxat leen seen wàccu waaye xëri la sëtub kocc bi man na kànja man na maafe moom sëtub kocc bi gars yi naka talax-lax réew mi rakkam jeeg rukum jeeg jayi bàyyi sonko ji gars yi kukurise yàqam ci wa zahiran ak wa baati man naka talax-lax réew mi daa mel ni nag réew maa ngi curux ci fair play gars yi wax dëgg yàlla fi mu ne nii daa mel ni télé yi seen liggéey doxatul nag non télé yi seen liggéey doxatul parce que Sen TV yéen da ngeen a bëgg a transformer seen télé bi ab salle de contrôle espace aérien aéronautique ma ne les experts d'avion barki yowal xiyaam vidéo bi barki démb laa ko déglu mais damaa amul woon jot mënuma ci woon a waxtaan ak Baye Kader ak Baye Fatou Ndiaye ndëkkate Fatou Ndeye Fatou am nga jàmm mën a xëri satub kocc bi maintenant Ndeye Fatou wax dëgg yàlla Ndeye Fatou nag fexe na ba doon fi forcé ñu maanaam ab expert vol expert de l'aéronautique noonu la ko tubaab di waxee na ngeen def ak coono léegi Ndeye Fatou maanaam Ndeye Fatou xam-xam bee bari barke Seydina Muhammad man wax duma ne sax Ndeye Fatou ngeen Ndeye Fatou Kader non am nan may maanaam ci am nan xam-xam maa ngi dégg ci biir émission bi maa ngi koy déglu jour boobu damaa xawoon jàpp maa ngi dégg ci biir émission bi Fatou naan ko Fatou Ndeye Fatou naan ko na nga maytul ñu tuddee la Njaay vol rek léegi daal maanaam léegi yéen ak vol yi yéen ak avion yi fi mu ne nii yéenay opposé wu maanaam yéen ak avion yi génn leen ci li ngeen nekk yéen man yéen liggéey bi fi nekk ni gàññaaral maanaam bu dee lu ngeen wax rek non ñàkk fi quoi mais maintenant là vous êtes devenus des scientifiques de l'espace aéronautique les experts de vol léegi gars yi dañuy déglu ñaar ci ñoom rek ma soog a curuxi talax-laxi gars yi rakkam yi barke yow mal xuloo jël basar nee naa leen réew mi na mel ne lu ñu sotti cuuraayu dëmm mbasu rek feek ay fan yu néew dama ni gars yi toq daa gën yu rét barke yow mal xuloo jël basar nous allons tout rectifier ci wa zahiran ak wa baati man ku ko risé yaa xam nan déglu kenn ci ñoom wax dëgg yàlla les scientifiques d'espace aéronautique ndax ñoom yàlla daal seen télé bi xam naa daa doxatul nag xam naa dañ koy mujj sax est-ce que duñ wax buggaan mu changer seen télé bii salle de contrôle vol ñoom avion rek Fatou Ndiaye vol Kader vol man daal am ngeen xam-xam ba dee kon dañuy déglu ndeysaan ñu ubbi débat bi waxtaane ko ndax espace aéronautique maanaam ñoom dañ ci ay expert de vol lan avion xam-xam lan am ci avion man non te kat jànguñu liif nekkul seen bopp yi bu fekkee wàllum avion rek benn leçon ngeen ci jàngoon l'avion au fond du ciel classe ses premières étoiles xawma tout comme les bacs à voile sur la mer loolu moom xamoon na ko ñun ñëpp daan na ko jàng primaire ku corrigé yaa xam naa leçon yooyu ñoo des seen bopp yi di leen dofloo ba tey ñoom picc mun gis muy naaw rek ñu ni vol la ni muy naawee baaxul oui c'est parce que avion buy naaw ay scientifique lañ ci vol ay expert de vol lañ maanaam léegi politique gas yi Ousmane Sonko faxas na débat politique ci réew mi waa fi mu ne ñu ngi ci avion yi sunu avion yi nag di ngeen leen yàbbi ci wa zahiran ak wa baatiban kon dañuy déglu kenn ci ñoom ñu ubbi débat bi curux yi. avion yu bees yu wàcc lan moo war a doon problème bi ba du ñu mën a yóbbu ñenn ñi ba 280 et quelques vendredi bi passé des fii ci Sénégal ba ñu yóbbu leen ci ñaari hôtel pour permettre leen ñu mën a am beneen kii avion pour yóbbu leen Fatima lu tax parce que moment bi nga xam ne seen ni ñi ngi jël engagement wu convoyer li nga xam ne moom moo di les pèlerins yi agence de voyage yi fi nekk ñoom aussi dañoo continuer di inscrire ci seen i ay site ak aussi Air Sénégal di engagé wu ci yeneen ci sur le plan international. dégg nga Baye Kader maanaam fit wu rëy gis nga nit am nañu am fit nag am nañu yàlla may fit déggal Kader xëyul aéroport xamul nu transport vol di doxe moom transport Njaga Njaay ci dëkk bi car rapide yi xamu ko nee na yaay ma nga ca espace aéronautique moom daa mel ne pilote bu raté xanaa bi nga jàng da ngaa rêvé woon doon pilote Baye Kader bopp bu rëy bi bul di nagu gàmmu te kat xoolal dañuy def seen débat ba pare di araftu ci biir débat maa ngi dégg Fatou Ndiaye naan ko
na nga maytu rek ñu tuddee la fi xaw ma lan vol ndax ñun moom dañoo am inspiration nga ubbi sa débat corox ñu tuddee la ko jox la ko nga moom ko loolu moom yàlla dañu cee may. kon gars yi dégg ngeen Kader li mu wax mi ngi teg maanaam stratégie ak plan ak di wax li tax vol yi retard. bu leen fàtte ni moment bi ñu toll wax dëgg yàlla ñi nga xam ni yàlla suñu borom da leen woo foofee ca diwaanu Makkatal Mukarrama wax dëgg yàlla pare nañ moment bi pour dem foofee ca Baytullaahil Haram léegi nag gars yi ku ko gisee ak xama voilà ku ko gisee ak xam nañ ci bàyyi xel léegi Kader maanaam moom non maanaam seen télé bi est-ce que du ngeen ko mujj yóbbu biir aéroport nag ngeen daf koy def salle de contrôle. di mayte autorisation de atterrir autorisation de vol tey les experts de l'Afrique Africa mais barke yawmal qiyam gars yi nan del Ndeye Fatou moom non gars yi seen TV nag neex na nag seen TV luñ dugg génn ci dugg ca la ca des nan déglu Ndeye Fatou moom dinañu wax lan moo tax xam nga moom expert la en aéronautique moom dinañu wax lan moo tax Air Sénégal maanaam am ay jafe-jafe Ndeye Fatou lan moo tax Air Sénégal am ay jafe-jafe en tant que expert en matière de scientifique de l'aéronautique espace aérien ma ne fermons les frontières yi asamaan gi bu kenn génn après tabaski nous sommes en cours de faire la mise en jouration de ce pays. Ndeye Fatou comme yéen ay expert ngeen ci wàllum avion ki vol tëjal leen ni frontière asamaan si voilà def leen loolu kon Ndeye Fatou bismillah da ngay ñëw ci lan moo tax Air Sénégal am ay jafe-jafe. Air Sénégal benn problème la am mooy am ambition yu ay kattanam ak mën-mënam àggul lu rek kay problème am. parce que yow xam-xam feeñ na. xam-xam feeñ na barke yow mal xuloo jël basar xam-xam feeñ na de Ndeye Fatou moom expliqué na leen lan moo tax Air Sénégal am ay jafe-jafe maanaam nee na Air Sénégal daa am yéene yóbbu nit ñi maanaam te mënu ko maanaam li mu bëgg a wax foofu mooy gars yi peut-être dañoo dugg ci loo xam ni mënuñu ko waaw pour juste xamal leen ni rek maanaam comme vous êtes des scientifiques ratés en matière de l'espace aéronautique ci wa zahiran ak wa baatiman ku ko gisee yaa xam dama ni waxuma loolu xewu Cambérène wi waa sama waa kër maam yi nu tudd sax waa kër maam Baye Laye yii bientôt kañ la le 8 daa mel ni le 8 promotion am na fa de promotion maye soxna 10 000 francs ñu may la soxna dama koy jàllale waale au message maanaam 10 000 francs ñu may la soxna waaw ci wa zahiran ak wa baatiman non xam naa foog ma ne wutib ñaareel rek ci ñoom laa ko déggee de Ndeye Fatou Ndiaye man rajo laa toog parfois damay jàpp rajo laa toog di ko déglu ña ngay jàllale message ba ni le 8 yaakaar naa su ma juumul incha allahu rabbi promotion bi day tàmbali 2 junni ñu may la soxna léegi nag Ndeye Fatou j'arrive maa ngi ñëw de dinaa fa jaar incha allahu rabbi naa fa jaar daf dëgg yàlla xam nga loolu gën loolu moo ëpp importance seen débat bi loolu sujet boobu ngeen duggoon vidéo bi nag awma ko mënu ma ko teg mais sujet boobu ngeen duggoon moo ëpp importance ngeen bëgg a doon ay scientifique en espace de l'aéronautique te ku mës ta yëg ci vol lu muy wax ci avion ku mës ta yëg ci avion lu muy wax ci avion yow avion da nga koy séen rek da ngay séen avion muy naaw rek yow mosoo ci yéeg mosoo ci toog xamoo fu vol féete xamoo barke yow mal xuloo jël basar hôtesse de l'air mosu leen a wax attaché au ceinture l'avion waa décoller d'ici quelques secondes mosuñu koo dégg waaye tey ñoo toog fii doon ay scientifique en matière de l'aéronautique te bàyyi fi programme boo xam ne bientôt Cambérène incha allahu rabbi le 8 dañuy mayee soxna ci gratuite sëñ bee koy def wax dëgg yàlla takk fa ay sëy yu bari yoo xamante ni nan ko takk ci wa zahiran ak wa baati man ku corrigé yaa xam te sëy yu baax lay doon yu légal 2 junni lan koy takkee promotion jabar barke yow man xuloo jël basar waaye nag sëñ bi mënoon na cee boole góor ñi de mënoon na cee boole góor ñi ñu nit di ñu maye nag sëñ bi laax ci góor ñi waaye di ñu maye waale ñu nit xam nga ne Ndeye Fatou Ndiaye programme boobu xew woowu sa xewa de waaw xew woowu sa xewa lu leer laa la wax man mii de naa fa dem ndax ma daje fa peut-être ak ñu ma boogaa nii yee teg fa jabar kay waaw loolu moo gën seen débat bi
barki alxuraan moo ëpp importance seen débat bi maanaam espace l'aéronautique te maîtriser woo lii xamoo ci dara yow xamoo avion buy naaw xamoo bu taal yow xamoo dara ci avion ba pare bëgg a doon ingénieur en matière de l'aéronautique ba toog fii maanaam di wax non Sénégal dafa neex bis bu yàlla sàkk nga gis koo xamante ni day télécharger métier jàmbur toog ci di ci wax te xamu ci dara seen télé bii damay ragal ngeen soppi ko maanaam salle de contrôle di xëy nag naan may dee ndew assistant bu bari wax nday faatu mi ku ko def noonu di nga daaneel avion yi bari boobaa ndax sa bari wax xam naa di nga war a communiquer ak pilote naan ko may dee Sonko jaar na fi léegi non Sénégal la neex gaa yi noonu lay demee talax-lax réew meeg rakkam jég rukum ji jayi bàyyi Sonko ji dama ciy waslu àq ci wasaayiran ak wa baati man ku kurise yaa xam gaa yi gis ngeen Sénégal wax dëgg yàlla fi mu ne nii dafa mën dañ fay sotti tuuraayu dëmm dañ koy wax day leer parce que nag Waly Seck woyoon na naan mbaa xol yaa ngi féex waaye soppi na woy wax nee na may leen ko temps Diomaye may leen ko temps ku ko dee yaa xam Diomaye may leen ko temps woy may leen ko temps ay do samba kon gars yi wax dëgg yàlla dañuy dem ci maanaam ministre yi nga xamante ni wax dëgg yàlla dañ fee nekkoon ministre boo xam ne 2 millions lay fayeeku weer 5 ans ñu ni la c'est l'homme le plus riche du monde wala c'est l'homme le plus riche du Sénégal ku ko yaa xam ministre boo xam ne 2 millions lay fayeeku ñeenti weer wax dëgg yàlla muy may ay billet Makka ministre boo xamante ni 2 millions lay fayeeku 6 mois ñun la il a 190 terrain ministre boo xam ni ndeysaan ku ko yaa xam gars yi kon dañuy ñëw ci maanaam ministre yi nga xam ne man seen alal xaw ma dañ koo téléchargé xaw ma man daal jaaxal na ma xaw ma dañ koo téléchargé man xanaa daa am application boo ko téléchargé da ngay riis am day yokk salaire 2 millions ngay fayeku 2 millions 5 ans 6 ans nga doon multimilliardaire dans quelle raison Fatick Kaolack Ngësobin am jam ñaajo loolu nañ ci indi ay leeral sama nijaay doxalal en tant que ex chroniqueur de Baye Macky Sall ci wajaay rek ak baat man corrigé yaa xam yow loo ci wax rek xam nga ci dara yow loo wax rek xam nga ci dara say ngaam ministre ñu lay fay salaire 2 millions 800. di la jox say affaire rek ay bon de gaz wala ak yooyu. waaw 2 millions 800 yow boo dépensé xam nga ne moos boo dépensé ñun ñi Samba Soura Bale rek lu mu bon 500000 par weer doyuñu 500000 par weer doyuñu ci dépense donc ñoom mën nañ dépensé 2 millions 800 dalay leer bu ñu dépensé mënuñoo denc chaque mois 1 million chaque mois 1 million loolu 12 mois yi loolu ñaata la du 12 millions. 12 millions même boo ko jëlee pendant 10 ans loolu ñaata la yaa may dégg. mënoo fay am sax 1 milliard. mënoo ko fay am nañ waxante dëgg waxtaan wax dëgg ca la. kon gars yi lii ñuy def ni dañuy sàcc. benn nit yi am ñaata lii ñuy def dañuy sàcc. man boo doon fay 5 millions. deux millions laa la wax. te ba gisuma ko benn ministre bu fi def 10 ans. gisuma ko benn ministre boo xam ne taxaw na def 10 ans. waxtaan wax dëgg ca la. bàyyi seen caaxaan te wax dëgg la non da ngeen wax dëgg déglu ma nit ñi ma sa nit loo ko faral da ngay àtte dëgg waaw sa nit loo ko faral àtteel dëgg bul nangu ñu lay may ay 50 000 ak 100 000 te kenn maytu ko parce que fi mu toll nguuru Macky Sall mënatu ñoo maye sax 25 000 moom dala koy dagaaj ba pare di la xas ba pare di la neexalaat ci plateau bi ba rek kacapaa ngi maanaam li mu wax am na importance am na solo maanaam Sénégal rek ngay gis ministre boo xam ni te li mu wax c'est très important parce que amul benn ministre bu fi falu 10 ans mënul ne 10 ans moom gisuma ministre bu ko fi falu da ngay falu 3 mois 4 mois wala 1 an 2 ans ñun la wàcc nga keneen yéeg maanaam dañ leen di may xaalis waaw dañ leen di may xaalis parfois nga dégg courant non ministre diw daal liggéeyul moo tax ñu wàcce ko déedéet bàyyi xaalis yi yoroon stratégie yooyu bu la falee 6 mois 7 mois nga lekk ay milliards bu jël roof keneen waaw noonu lañ daal wute xaalis beneen bi ci topp mooy maanaam man li ma jaaxal mooy comment c'est-il fait que nga doon ministre ñeenti weer devenu milliardaire wala nga doon ministre 2 ans 3 ans doon milliardaire wala nga doon ministre 4 ans rek maanaam doon homme bi nga xamante ni wala nit ki nga xamante ni moo ëpp ay terrain fii sunum réew Sénégal loolu lëfa ngi ci dinaa leen jox dig daje nag incha allahu rabbi bis bu yàlla defee ñu tabaski ba pare non bis bu yàlla defee taw pare réew mi na mën a tuq su bënn saañ ba réer
non réew mi dina mel ni laa lay wax nii xolal réew mi na mel ni abay barke yow mal xuloo jël basar bis bu ñu tabaskee pare ba nga fental leen woy war mbiij waraam mbiij yoonu rëbës war mbiij waraam mbiij yoonu rëbës non di ngeen xam ne lépp dëgg la barke yow mal xuloo jël basar bu ñu tabaskee pare son yooyu rek ngeen di dégg war mbiij waraa mbiij yoonu rëbës gi gën war mbiij cokkto war mbiij yoonu rëbës di ngeen ko dégg non di ngeen ko dégg parce que nag réew mi fi mu toll Mbaye Sonko il est en cours de faire la mise en jouration de ce pays ci wa zaahiran ak wa baatinan ku ko gisee yaa xam fi mu ne nii nag mi ngi maanaam réew mi dafa mën dafay tat kuraayu dëmm Adama Fall yi nga fi gis ak gaay yi yëpp wóoruma ko woon a tudd sax saay-saay boobu yàlla mi ñu tiim xam na ko ci kanam tuuti koo ci woo ci plateau télé bu ñëw parce que amuñu xam-xam amatuñu lu wax. Naby Vision. kon fii ñu ko jàpp foofu la buñ demee ba jommi naan musuma gis man de njiitum réew muy organiser set setal nangam sangam yu kenn xamul ñu topp leen fanaana leen a vaar yendoo leen a vaar yéen gàcce du leen rey parce que du ngeen nit yoo xam ne am ngeen étude amu leen déontologie. ma ne ko ci du bàyyi étude du bàyyi déontologie yoruñu ci benn. waaye nag incha allahu rabbi li ma leen wax rek man dama leen jox dig daje ba après tabaski incha allahu rabbi xaw ma nag luñ ci aj ba après tabaski mënoon nañu accélérer dossier rek mënoon nañu accélérer dossier ba jouru tabaski fu imam noddee premier nodd ñu dem julli ji dikkaat nekk ci dossier yi jërul woon sax aj maa ngi dégg ne ay compte yi ñu ngi bloqué compte yi fermons les comptes barke yow mal xuloo jël basar dama ne réew mi na ma li tukk su bënn saañ ba réer on a tout c'est vous c'est nous c'est non on sait nous sëñ bi xam na lépp réew mi dina mel ni barke rasulaay abay buñ tabaski pare réew mi na mel ni tukk su bënn saañ ba réer on a tout c'est gis ay nit di yoxosu di bandi daw di okolaat di firi ay nopp mal nii lu may bañ a tudd on a c'est barke yow mal xiyam réew mi nëmal ne abay buñ tabaskee ba pare ko yeex rendi sam xar yaa ngi biir ŋaap barke ci ŋaam ngay fanaan waaye bu imaam ne salaamaaleykum rendi leen ci kàttanu yàlla ku tedd ki ndeem nañ ko fekkee buñ ko fekkee jàmm ko yeex rendi sam xar ci ŋaam ngay fanaan ci wa zaahiran ak wa baati man bàyyi leen nag yéen waa APR dama koy waxaat bàyyi leen bu ngeen demee tribunal li xew ci biir tribunal bi ak li xew ci biti maanaam du bokk lay xew ci biir tribunal ba yéen ña fekk àtte ba bu ngeen génnee di leen wax loola. ñoom dañuy politique buntu tribunal la ñuy nekk di wax non lii du dëgg du yoon di gestuwaale di xool ba xam gaa yaa ngi ñëw lu ñëw ndax miinuñu takk der yoo xamante dañ leen di dàq ji wala sànni xeer. day leer de day leer da nga fi lay nee naa wooy juge bi ni mu àttee wooy juge bi ni mu àttee te kat ci biti lañ koy wax duñ ko wax ci biir tribunal bi de. juge bi ni mu àttee tegu ko fenn wooy juge bi li mu def di nga dal bopp mel ni ko am xam-xam. di mel ni ko am expérience maanaam non Baye Macky Sall dañoo tooñ barke yow mal xam non Macky Sall daf ñu tooñ ndax xam nga tax Macky Sall daf ñu tooñ man xërisatu Kocc bi à ma part personnellement waxuma la Baye juge waxuma la Baye procureur man alkaati wala police wala gendarmerie bu ma ci masaan gis damay mbiij jàdd bàyyi ko mu jàll ndax ñi meew ma leen woon waaye Macky Sall maanaam ñàkkaloon na fayda justice bi ñàkkal fayda suñ homme de tenue yi ba maanaam nit ñi population bi dañoo dem ba faalewuñu maanaam alkaati faalewuñu man ay magistrat yi barke rasulaay borom rob yu xonq yi yée ban daaw ma leen ma masaan dégg ñu naan kële ne la ki nga kële xëri kële juge la ma di ko pare naa ca man bu ma masaan joxe naa ma ci pare naa ca yow man naa dégg ñu naan juge nga rek wala greffier damay pare say dossier di la teggi normal boo jaaree gauche ma jaar droite waaye léegi Sénégal nga gis ku toog ci bureau teg ay ab rajoom maanaam caméra yi tiim ko muy yàq ay juge ki procureur lu ma ni musiba barke yow mal xuloo jël basar gis nga offensement de juge moom offensement de juge dama leen koy wax waxoon naa ci vidéo bee jàll gis nga offensement de juge gis ngeen Alassane sunu collègue boobu maanaam partisan Pastef la xam ngeen ko noonu la ñu waxee sympathisant Pastef la ci ñun la bokk ay kàddu laykat yoo xam ne wax dëgg yàlla xëy na tegginuwul te moom sax moom daa muusul waaye moom ñaata weer la fanaan ci ŋaam man weer rek man un mois rek man bu ma ko xasee non ma baax na parce que nag on a touché
man maa dul dugg kaso xam la ca kaso xam la ne kaso génn bàyyi Sonko nekk ci en cours de mise en juridiction de ce pays ngay offensé ay yow bër ci démb la bàyyi Sonko woote réunion ni maanaam dañoo bëgg la justice indépendant réew mu am démocratie yow ngay xëy di offensé ay juge ki magistrat sama yoon ci ay magistrat man sama yoon na ngeen def ak coono am ngeen jàmm yal neen yàlla may gudd fan ak wér yal na leen yàlla sàmm point loolu laa man ci magistrat ak juge réewoon woon na de barke yow mal xiyam la woon na nag ay attention la woon na de loolu ba yëpp bàyyi lépp bàyyi Macky Sall la lépp moom la lii nii non Macky Sall da ci am part de responsabilité parce que fii amul benn Sénégal maanaam ay magistrat ak juge sax daa woo leen dégg ci yu mel nii waaye Sénégal léegi nga gis ku lekk ay ginaaram toog studio naan magistrat Macky Sall tay na la ñun ñëpp loolu bokkul ci kii de loolu bokkul ci opposition de Macky poison boobu la fi bàyyi nag pour ñun ñëpp ñu tëj ñu loolu la fi bàyyi fexe na ba humilier lu justice bi humilier lu alkaati yi ñun suñu bopp population bi ñu yaakaar ni sax alkaati loo ko wax dagan na juge loo ko wax dagan na Macky Sall moo ko def pièce pour ñun ñëpp ñu fanaan ci ngaam soyez intelligent ñun dofuñu man bàyyi ji jël na fi yàgg te wér point man kankurang yi mënuma ci ñoom lu bari de na ngeen def coono bàyyi juge bàyyi procureur yël ne yàlla may gudd fan wér gu yaram fekkee tal ne woon naa coowal kankurang yi man xajuma ci ne yow tooñoo nit yow xanaa li gën a tane sax nga tooñ nit mu yóbbu la ci yoon nga ne kii de da nga koo tooñ juge sax mën na ni ba xam da nga koo baal wala baaloo ko waaye tooñ magistrat yow mag moo la war a baal te ñoon duñ baale loi exécution ñoon duñ baale problème bi fi mu ne nii bu doon nit la tooñ fii laay toog di plaider bu doon nit la tooñ fii laay toog Alassane dama koy plaider barke yow man fuloo jël basal waaye magistrat la tooñ bu ma plaider magistrat tam bii booy may plaider may woo bu may plaider mu naan ma xëri dig section de recherche section de wër nga xamante ni wër rek la ñuy def seen gasoil bari na essence bari na am nañ localisation dañuy xëy di wër suba ba ngoon jot am nañ jot mooy seen liggéey xam nga yow kun yow lii mooy seen liggéey xëy di wër man tuddee leen section de recherche section de wër bàyyi procureur jox leen digal yéey lu ma guddi ci nga xam ngay fanaan waaw waaye nag bàyyi magistrat mooy comprendre rek yëpp bàyyi Macky Sall bàyyi magistrat tin ñu ci rek bàyyi magistrat tin ñu ci rek tin ñu ci dimbalu ñu ngir yàlla li lépp Macky Sall moo ko def poisson de moo ko def pièce de pour ñun ñëpp ñuy offensé ay magistrat gi procureur pour ngeen ñu tëj jàpp leen ci rek bu leen ko tëj Alassane mi ngi ciy nga xam de bàyyi magistrat tin ñu ci rek lépp Macky Sall la billaay wallaay taalaay moo fexe ba maanaam nit ñi ragalatul ay man waxuma la magistrat waaye police sax daaw ma ko gis man police sax wax dëgg yàlla man am naa suñ kër ay temps bi sama mag bu góor bi demee xaw ma gendarme la xaw ma policier damaa toxu de damaa dem wuti beneen néeg bàyyi ko kër gi bu ñëwee weekend ma dem sama néeg ba dafa naa ni fi bu delloo dem liggéey ma ñëw ci kër gi noonu laa doon dundee moom de te nag amuñu benn problème wax dëgg yàlla même doone alkaati nii damaa daal di abandonné gaal la bari seeni mbir laa mënul lu bari du rakk ji ma ci bokkal ndeeg bàyyi du ki ma ci bokkal bàyyi déedéet alkaati kay alkaati la parce que nag wax dëgg yàlla la loi te ñun dañuy tooñ suñu problème ñun dañuy tooñ man xam naa ne ñun dañuy tooñ surtout man damay tooñ fii laa daan toog naan magistrat yi amuñu dépense tuub naa ko de yéen a bëri dépense yéen a bëri xaalis def leen leen neex yéen a moom réew mi parce que yow man xuloo jël basar waaye ba magistrat tiñ ñu ci rek Alassane bu ko tëj waaye yee lépp bàyyi Macky Sall la moo fi bàyyi de nit ñi bu ma fexee ba ñime justice bi bu ma fi jógee dañuy yaakaar ni looluy wëy te Sonko mii buy toog di soppi lépp ma bàyyi leen nag ñoom booy ñuy talax laxe di offensé magistrat yi duñu tëj dëgg yàlla yooyu ku ko bàyyiwul xel lu la ngi ci dee leen ci bàyyi xel lii lépp pièce la pièce bu Macky Sall moo fi teg man de duma ci tombé moom non je ne tombe pas dans la pièce moom wax dëgg yàlla waaye magistrat yaa fi ne kenn du yow defal la neex waaw